auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu gisee jotaay bi nga xam ne moom lañ teewe te jotaay waajal bisu daal Sëñ Abibu muy bis boo xam ne itam bis bu ñu fonk la bu ñu bàyyi xel la bu ñuy jégal ñëpp la bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom lañ bëggoon a présenté jël kàddu ci jotaay bi muy ki nga xam ne mooy jël ci kàddu daayira bi ak ki nga xam ne mooy jël kàddu ci njabootu ko Sëñ Abibu ak ki nga xam ne mooy jël kàddu ci kër gi waaw muy daayira bi ak daayira ji ki ci jiitu nag mooy Sëriñ Amdi Jóob mooy jël kàddu ci daara ji. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillah ñu taxaw ko ba mel na war a mel ñenn ca biir daara ji ñu taxaw leen ba duñu am benn aajo lu te ci daara ji liggéeyal yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa loolu ñu man ku ne na xam ne daje bi loolu mooy sabab si bu boobaa nag nga xool sa bopp lu la sëriñ bi jaral loo xam ne jàpp nga ko delloo ñu ko sëriñ bi loolee nga gànnaayu ngir boo ñëwee ngay def ko ci bés bi bu ko defee loolee bu ñu ko dajalee incha allah ñu def ko nañ ko daan def ko ci biir daara ji woote boobu nag bayuñ ci kenn bu dee ci jamono jii ñuy wax nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Cheikh Mouhamadou Bassir ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko ñaanal yàlla mu sàmm ko te aar ko te bàyyil lu ko fi ba yéen yi am ci liggéeyal lislaam am ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ci loo xam ne dana xotti baax te ñu ànd ko moom lañ ci jiital ndax nañ xam ne daje bii ci ñu ko sos la bokk ndaje man ci jëkk a woote ci daara Sëñ Abibu ji ci ak takkusaan keroog mooy jiital daje ba am ci pas-pas lool ba fii ñuy waxee ak yéen itam waxtu mu ne at mu ne loxoom da ciy dem bu baax a baax a baax kon gannaaw moo ci jiitu kon xam nañ ne yoon wi bayuñ ci kenn ndax moom ak ci yoon wi ñëpp lañ ci woo ndax Sëñ Abibu day kum jàngalut jàngal na sa wayjur mbaa mu jàngal sa doom mbaa mu jàngal ku jàngal sa ñoo ñii sa wayjur mbaa sa doom kon dañ koy jéem fay bor te liggéey bi mu fi bàyyi nun noo ko war a sàmm bis de waxtaan nañ mu ne ma na ngeen góorgóorlu bu baax ci daara ji na ngeen xam ne adduna bu fi amee benn xemmem teef mooy daara ji te li ngeen ciy def rek laa ci yaakaar kon liñ ciy def mooy taxaw gii ñu fas yéene ànd rek ne ci gannaaw di taxaw daara ji ngir jëmale ko ci kanam loola mooy li mu wax ne moom la yaakaar ci sunu taxawaay kon nañ jéem a fas boole pas-pas yi te jéem a def luñ man ba daaraam yi niñ fasanti koo fu fi daara nekk rek boo fa demee xam ne est-ce que fii day Sëñ Abibu moo fi newoon waaye ñu fi bàyyi taxaw nañ ko bu baax a baax a baax buñ nee daara Sëñ Abibu it daara ju yaatoo yaatu la ndax ay bànqaas yu baree bari da cee juddoo sëñ Baara Abdou Majid mii maa ngi ca kër kàbb waaye daaraam jooje képp koo xam ne ca daara jooje ngay sosoo na nga xam ne ci daara ji nga bokk woote bi ci nga bokk Sëriñ Abibu Sakho mboolem ma xanoore yi ñuy wax agré juróom benn daara yooyu yëpp biir daara ji la soxoo bu dee sëñ Mamour Fall kum jàngal foo sampe daara ci biir réew mi daara jooju ci daara ji la bokk man mii di wax ak yéen sama daara ak daara yi soxoo ci man yëpp nañ xam ne ci daara ji lañ bokk kon woote bi bayul kenn sëñ Moustapha Sylla sëñ Madoum Touré sëñ Pape Touré Makhtar Diop bépp daara boo xam ne rek ka ci tànqe ci daara ji di tànqe na xam ne daa woote bi ci ñi ko war a jiite di ko woote di ko soññee ci la bokk moom mu ñëw waaye ci daa bokk ci ñi ko war a taxawu kon nañ xam ne ñii ne ci bopp bi sëñ Basiir mii sama gannaaw sëñ Baara Abdou Majid mii sama gannaaw sëñ Mahdi mii nga xam ne mooy seen jëwriñ nekk leen ci waar wi ñoom waru leen ci ëpp yéen waru leen ci ëpp pas-pas nañ xam ne dara du suñu itte muy daara ñu suqali ko fexe ba lu fi war a am ci ay jàngukaay am fi lu fi war a am ci édukaay am fi lu fi war a am ci sam fi ay jàngalekat yu jàmbaare yu man li ñuy def te duñ am benn jaaxle ci genn wet am fi lu fi war a am ci ak dund ak lu taxaw gone lépp am fi kon nag loolu lu yaatu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp tey jiital ci woote bi waa Rabitul Madaarisi Xuraani fi Sénégal ndax daara ji mooy ndey daara ji te Sëriñ Basiru mii nga xam ne mooy seen jëwriñ jiite rabita bi moom moo woote danoo jox kàddu ñu di ko waxal waaye mbooleem front yi ci biir réew mi yëpp ñu leen jiite ñu ngi leen di woo te leen soññi daawat nag faraxu bii nga xam ne mooy Touba Sëriñ Xaari Jaxar jiite ko ak mbooleem jiite xalaat yi nga xam ne amu leen ñëpp ñu ngi woo ñëpp di séentu ñëpp tey xam ne bis bi itam mooy fukkeelu fan ak ñett ci weeru tabaski buñ tabaskee ba ñetteelu fan ba mooy bis bi nga xam ne dañuy daje fii ci daara ji Daaru Xudoos di dajaleel daara ji ay ndimbal ngir lañ waxoon dañoo bëgg sëriñ bi toog ci taal bi di xambu dong yi dem taxani mat indi ko muy xambu taal bi bañ a fay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kàddu yi rafet na matale na kon mi nga xam ne moo ci toog mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne sëriñ Mahdi mi nga xam ne mooy wax ci kàddu daara ji daayira bi kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel baax ngeen teewlu kàddu yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin
wa sallallahu wa sallama ala sayyidi al awwalin wal akhirin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin mbokk yu baax yi janoog nun noo leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen nuyu ci turu xuddaamu diinil islam wa tullaabul fawzil azim di mbooloo mi nga xam ne ñu lëkkale mbooleem ñu mas a jaar daare sëriñ Habibu dale ko ca at ma sëriñ Habibu njëkk a tàmbalee jàngale ci lu ñu xam ginnaaw bi mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu ba fii nu toog di wax ak yéen ak mbooleem génération bu fi mën a jaar noo leen di woo ci turu daayira boobu ñoo leen di nuyu itam ci turu daayira boobu li nga xamal ne noo ngi ci wàccaayu bisub daare sëriñ Habibu bis boo xam ne yilla ji mooy delloo njukkal daara ji ak dajaleel ko ay ndimbal sëriñ Amdi Moussa mii daane kàddoom léegi loolu yi mu wax rek mooy li wér mooy taal boo xam ne dañ ko war a xamb ngir muy tàkk di wéy lay juddoo ca tàkk-tàkk yi wala la ca ñore doon meññet muy dellu ci diine amal njariñ diine ak ñiy jëfandikoo diine ngir taal bi mën a wéy di tàkk nag faw day am ñu féetewoo taxan ma am ñu féetewoo xamb bi sëñ daara yi ci biir daara ji ñoom ñoo féetewoo xamb bi ak taxaw liy ñore ci biir tàkk-tàkk li ngir muy dellusiwaat ci société bi di amal njariñ diine waaye ñi nga xam ne ñoo war a féetewoo taxan mi nag mooy ñi nga xam ne ñoom fu liggéey bi lislaam ne dañ doon ay ñoo xam ne pas-pas mi ngi dund ci ñoom ñoo ko war a taxawu rawatina nag ña jaar ca barab boobee ba jóge fa ñëpp lañ ciy woo waaye ñooñu dañ cee jiitu ndax ñoom dañoo ñam barab bi ñamal leen ñu dem ak ñam ñoo xam ne ñu ngi koy jariñoo di yëg njariñ kon ñooñu kenn wër lañ cee jiitu li ko dara ci atum nasasine hijriya dëppoog 1931 nga xam ne bi sëriñ Habibu jotee ndigal tàmbalee léegi ba fii ci Touba ak mboolem barab yi mu jaar nga xam ne bi nga ko tàmbalee fii ci Touba bokk na cee ña fa njëkk a bàyyi koo ginnaaw bi ñu rootee ci géeju xam-xamam génération bi nga xam ñoo ci jiitu sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom Cheikhul Khadim xalifa général di Murid ca la bokkoon ak rakam Cheikh Souhaïbou Mbacke sëriñ Abdou Samad sëriñ Abdoulahi borom dër bi sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak rakam sëriñ Mbacke Madina ak lenn ci ñi nga xam ne magi taalibe yoon wi lañu woon sunu njaboot bokk na ci sëriñ Abdoulahi Jaxate ñoom ñëpp ñii mooy bokk nañ ci génération bi nga xam ñoo njëkk a jariñu ci géeju xam-xam sëriñ Habibu ginnaaw bi mu jotee ndigal li ba tàmbali ko fii ci Touba kon woote bi ci ñoom lañ ko tàmbalee di ko tàmbalee foofu ba ca 1938 jëm demee Mesira nga xam ne ña fa njëkk a feeñee ñoom it bokk na ci maam Mokhtar Koli ak sëriñ Moussa Bousso ak sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Dame Diop way juru sëriñ am di mii doon wax léegi la ko dalee foofee itam jàll ba 1940 ci Daaru Rahman foofee ña fa feeñ bokk na ci sëriñ Moudou Abdoulaye Mbacke sëriñ Moussa Bassirou sëriñ Moudou Roqee Daaru Salaam ak sëriñ Bassirou Anta Ñang moom Daaru Moxti ñi ki noonu sëriñ Habibu toxoo foofu ca 40 ba 47 jëm demee Touba Mbul bokk na ci génération bi feeñ foofee it muy sëriñ Mañaaw Gay sëriñ Mountakha Bassirou mii sëriñ am di doon tudd léegi nga xam ne tey jii mooy sëriñ Touba ci kaw suuf sëriñ Cheikh Assou Fall sëriñ Bassirou moom sëriñ Fallu sëriñ Cheikh Fatou Diop sëriñ Mam Mor moom sëriñ Mortada sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdoul Khoudous ak rakam sëriñ Abdourahmane Abdoul Khoudous ñoom ñëpp ñoom it bokk nañ génération bi nga xam ne ñoo tànqe Touba Mbul bi sëriñ Habibu di toll foofu 1947 ba ci 69 ji mu jógee Touba Mbul dellusiwaat fii mu tàmbale woon liggéey bi muy Touba génération bi fi feeñee bu mu ci tuddee sëñ Afia bu sa mii nekk ci jumaa ji di jiite julli juróom yi doy na njabootu sëñ Abdou Khadir gi ñu bari ci ñoom it fii lañ tànqe ci géeju sëñ Habibu googu bokk na ci sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir ak sëñ Cheikh Magam sëñ Fallu sëñ Abdoul Ahad Souhaïbou moom sëñ Souhaïbou ak ñeneen ñoo xam ne ginnaaw bi sëñ Habibu taxawalee liggéey bi ci jëmmam ci 1990 ak njabootam àndoon koog moom wéyale ko foofu ba fii ñuy wax ak yéen mboolem ñooñu ma tudd ñëpp sama mboolem génération bu fi jaar rek ci liggéey bii nga bokk ci ñi ci war a feeñ nga bokk itam ci ñi ci war a yëngu nga bokk ci ñi war a joxe àllarba sëñ Habibu yooyu ci nga bokk am na ci ñu bari nag ñoo xam ne jamono yi sëñ Mamor Sey di jiite liggéey bi ànd ko sëñ Habibu Saaxa ñoom ñi ngi daan dem fi ñoom ñi di ko joxe waaye biñu gisatul ku leen ko laajit joxeetuñ ko te dañoo waroon a gëstu nag di xam yëf yi fu mu toll ñi ma daan gis lu tax gisatuñ leen wala ñu fexe bay xam bis bi fu mu toll di yéene seen addiya ndax noonu la sëñ Habibu jëflante ak ñoom kon noonu lañ ko war a delloo njukkal noo ngi bàyyi loo xel ñëpp mboolem ku suñu doom dogal kàddu yi yes fi yow nu góorgóorlu ci bàyyi xel daara ji ndax sëñ Habibu ba muy man yàlla jaraloon na ko lool te daan na feeñ ci aw doxinam ànd na jeg pas-pas ak yéene ju sell te yàlla rek tax lu ko ci fekk mu sante ko yàlla lu ko ci fekku ci mu muñ féete yàlla kon nag nun kenn wur noo jiitu ci taxawaay bi mboolem ku jariñu ci daara ji rek ak not jariñoo ak barab bu la daara ji mën a fekk ci barab yu wuute yi nga xam ne tudd naa ko
ak mboolem bànqaas yi nga xam ne suñu borom dogal na mu juddoo ci daara ji ñëpp ci war di bàyyi xel sas wi nga xam ne toppi nañ ko bëgg képp ku jëriñu ci daara ji nga di ko bay ci at mi weesuwul 2 junni li mënta ñàkk 2 junni ci at mi boo ko doon xayma mëtul sax weer 2 téeméer loolu jëfewut a wàccoo ndax ñi ngi ñàkk lu ko ëpp fuuf ci yeneen bis yoo xam ne bii moo ko gën a doon farata fop ndax liñ fi jëlee ci bis ci li ñu wutal bis bi li ko tax a jóg liñ fi jëlee amul fenn fu ñu jëlee lu ko gën amul fenn fu ñu jëlee lu ko gën kon ñun ñëpp amul benn bis bu ñu war a gën a fonk ci bis bii te sëñ Abibu amul lenn lu mu fi bàyyi lu ko gën a ñor daare alxuraan ji ak daare xam-xam ji sëñ Baara Roxe yaa ngi nii mooy jëwriñi daare xam-xam ji sëriñ Basiru moom sëñ Abibu ngi nii mooy jëwriñi daare sëñ Abibu yëpp sëñ Alhaaji moom sëñ Abibu ngi nii sëñ Abdoulaye Rakam ñoom ñëpp a ngi toog njaboot sëñ Abibu gépp a ngi jigéen ñaa nga nee ñoom ñëpp a teew ñoo ànd di leen woo ci bisub daara ji nga xam ne sëriñ Abibu ak njabootam amuñu lulu moom leneen lu ñu waaye mën a wooteel sëriñ Abibu lulu bisub daara ji wooteel ko bisub daara ji moo ko gënal fuuf moo ko gënal fuuf li fi sëriñ Abibu bàyyi te bëgg ko sàmmal mooy daara ji ak bis bu tedd bii ku baax ki gane si woon way juróom wa muy ñeenti fani Sawaal amul leneen luñ koy wooteel lu gën a ñor loolu kon nag ñoo ngi ciy bàyyi loo xel ñëpp ngir yàlla nañ fonk daara ji fonk waa daara ji fonk ñañ daara ji fonk bisub daara ji ndax daara ji moo fàggul loo xam ne wujur mënul lunu ko ndax bu ko mënoon duñu yenu diñu yët sëñ Abibu wala mënu yët ak njabootam ñun ñëpp kenn ku ne ci noonu daara ji defal lan loo xam ne mënoo ko am fenn fudu ci daara ji loolu suñu borom dogal jële woo ko fenn fudu ci daara ji ku defaru ci nun tey jii daara yee suñ ci daara ji la suñu borom jaarale defaru googee nga amee ko ci kon nun war nañoo delloo sëñ Abibu njukkal buñ ko xamee ak buñ ko xamut buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul noo ngi woo ñëpp ci turu daayira bi ngir yàlla tey bàyyi loo xel barkeelu yi ñëpp ñu góorgóorlu ci joxe ko kenn ku ne ci nun booy jàng joxe àllarba war na la te sëñ Abibu dawul laaj kenn dara ak njabootam daw ñu laaj kenn dara ba fii ñu wax yéen laaj ñu kenn dara lu waaye def ci sa jobar nga ko defee kon nañ bàyyi xel bis bi fukki fan ak ñett ci weeru tabaski wi lay doon bu soobee yàlla xëy na mu tombeek 30 mai wala 31 mai gaaw wala dibéer benn la ciy doon waaye fukki fan ak ñett yi moom incha allah du àndu buñ tabaskee ci fukki fan yi fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett bi moo doon bisu daara ji fu waay mën a toll woote bi nga dégg ko ak foo ko mën a dégg jàppal ne mooy bataaxal bi ñu waroon a bind ngir yëgal la ko mu doon sab yëgale nga góorgóorlu dimbali nu ba bu bis ba agsi jàmm nga agsi fa nu ànd delloo daara ji njukkal li nu war a ci suñu digg ak moom waaye it yëkkati suñuy wërsëg ne fa tegg ne daara ji kat sa yitte xamuñ fu mu toll waaye jëfandikoo lii jëme ci lii ndax daara yi bari nañ te ku ci nekk am na lu mu soxla ni ko barab yëpp di soxlaa kon nañ geesu daara ji da bàyyi xel daara ji ngir yàlla barke lii ñuy laaj bu kenn yaakaar ne bokkoo ci ñëpp ci bokk ñëpp lañ koy laaj sas wi ñëpp lañ ko tobbil ku nekk war a bay ku ko bayul rek góorewoo ku ko bayul góorewoo ku gore ku ne da ngaa war a joxe barkeelu bi joxe sax leneen loo xam ne si wóorul la da yaa koy coobarewu ndax yàlla moom mën a fay tax muy soññee ci bëgg ñuy leblante ak moom mën a fay moo tax muy soññee ci bëgg ñuy leblante ak moom kon ñëpp war a lebal yàlla rawatina nag ki nga xam ne daa ñëw moom jariñu ci daara ji kooku moo war a jur ci mbool man buñu ma ci bàyyi woon sax ab yar laay dagg ndax lu ko mat la am na ci ñooñ at mu ne da nga soññ ba bëgg a dee dara duñ la ko jox te teguñu ko fenn te ba jàng jotee bëgg nanguñu woon a toog di seetaan jàng nañ alxuraan jàng nañ xam-xam góorgóorlu nañ ci sàmm seen jikko ba yàlla dogal ci ñoom ak defaru kon ñooñu kenn wóorul leen a jiitu ci delloo daara ji njukkal ak daara si Abibu ju mën a doon nag ñëpp ko war a joxe seeni barkeelu ndax ñu bari ci ñun suñu borom jàpp ndalal nañu ko kon ku ci def yitte bala ñu àgg bis ba da nga ko joxe luñ ciy def ak dafay tege dong ak jublooguñ ceeg bis ba yéeseegut loolu seytaane moo koy gisoo nit ki waaye kenn ku ne daa war a góorgóorlu ba bu xamee ne waxtu joxe jot na rek mu joxe bàyyi boppam ak yàlla nag ba xam nu yàlla def ak moom ci fayam bis baa ngoog noo ngi ciy woo ñëpp tey taan la loxo ñëpp ñu jëme ci yitte gën a bàyyi xel bis bi te bañ a toog di gàttañlu wala naan man sama yoon néewu ci gone yee ko war a lijjanti bisub gone la déedéet du bisub gone bisu sëñ yi mënut doon bisub gone te bisu sëñ yi boo ku ko jàppe bisub gone it xañ ne yow yaa yaroon xelam gone wala ngay xalaat xalaati gone waaye bis bi du bisub gone lu toll ne bisub daare sëñ yi bi mënut doon bisub gone donte gone yi lañ bàyyee yëngu beeg daal beeg yëpp ñu di ko def it wutu tax menn mag seeraan ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir yàlla ak sëñ yi ndax lépp lu ci waay def sëñ Abibu nga ko defal defaloo ko kenn sëriñ Abibu nga ko defal te sëriñ Abibu lu ko waaye defal alxuraan nga ko defal xam-xam nga ko defal te ku jëfal alxuraan ak xam-xam suñu borom daan la fay ndax ñooñu ñoo fi teewal suñu borom ci ko suuf kon nag noo ngi ci bàyyiloo xel ñëpp ngir yàlla mboolem ku ma tudd fii te ñu bare bare suñu borom dogalut ñu nekkati fi seenu njaboot ñi ngi fi mbaa seeni sët ne fi kenn ku ne la nga doon ci ka nga xam ne tudd naa ko tam doonoon ci dongay sëriñ Abibu jariñu ci xam-xamu sëriñ Abibu ak ci yaram ak ci defaru jikkoom war ngaa góorgóorlu ba geesu sëriñ Abibu geesu barabam xam ne kat ca ñafe jariñu nga bokk nga góorgóor yooyu di delloo njukkal daara ja ci yëkkër sa wërsëg di fa jëme ngir yàlla am na ñooñu day bala ñoo soññee sax ñu joxe la ñuy joxe am na ñooñu ku leen soññee baat ba ci tege dañuy daal joxe la ñuy joxe ñooñu dañoo xam li ñu leen defal rek te xam ne bu sëriñ Abibu nekkoon fii ci kaw suuf duñ jëme genn ngi sal ci moom dañuy waaxu di ko jox seen addiya ngir xam guñ xam lam def ci ñoom bu fi sëriñ Abibu nekku ci itam liggéey boobee mu doon jaar la ci ñoom mi ngi fi
dañoo war a wuur sëñ bi ci liggéey boobee di ko ca jëfal la nga xam ne buñ doon gis di moom tey jii ci zahir danañ jëf loolee ku ko deful rek day mel ne kon la nga doon def ci kanamu sëñ bu yàlla taxul yéen laa tax te yàllaa gën a woom yéen la nag ñun ñëpp ci war a jàpp war ci góorgóorlu bu baax te yàlla tax ndax loo xam ne benn yoon lay doon ci at mi kenn ku ne war na jëg góorgóorlu wasu ci àq te yàlla rek tax du wàññi dara noo ngi yemale foofu kàddu yi bari yàlla yóbbu nu ci bis baak jàmm insha allah yàlla na suñu borom yóbbu te ñun ñëpp yàlla jàppandalal na luñ ci mën a jëmee liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan jaara ko ci ëtt bii nga xam ne mooy ëttu sëñ Abibu nga xam ne ndigal lu wér kéng la amoon ci ku baax ki ci mën a taxawee taxawaay bii wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mahdi kàddu yi leer na naññi te itam jotal na yàlla mottali sa yéene kon kàddu bi nga xam ne moo ci topp mooy kàddu Cheikh Abdou Lahad Mbacké di jël di ko waxee ci kàddu njaboot sa yéen yu gépp kon ñu déglu ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa yi di njabootu Cheikh Habibullah ñu nekk ca bopp ba sëriñ Basiru moom sëriñ Abdul Majid ak sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Habibu waaye ñi leen fi nekkal Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Abdul Majid ak sëriñ Basiru moom sëriñ Habibu di jëwriñu daara ji te kàddu yi ñuy yëkkati ñu koy yëkkati ci seen ndigal ci teewaayu sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Habibu ak sëriñ Alaaji moom sëriñ Habibu ak soxna yi njaboot sëriñ Habibu bu jigéen gi góor ñi ak jigéen ñi la mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ñu ngi maase di yëkkati am nuyoo bu sell di ko jëme ci mboolem mbokki julli yi mboolem mbokki taalibe yi di ci jiital nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di jëwriñu sëriñ Tuubaa waaye di kilifa lii ñuy woote ndax bisub daara ji ñuy woote daara ji ku ne xam na ni mu ci demee daaraama di jëm si ku ne xam na ko waaye daara ji it mu bokk ci ñi nga xam ne jaar nañ si bi mu jàngal leen te mu am ci yitte lool ak pas-pas ci at mu jot kon moom lañu jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak fàttali gi waaye nag di ko fàttali ak di ci woo mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp bàyyiwuñu kenn muy tàmbali Cheikh Mamadou njaboot Cheikh Mamadou Moustapha ñi nga xam ne ndigal li ci moom la jóge woon moo joxoon sëñ bi ndigal indi ko fii ci Tuubaa mu tàmbalee jàngale kon Cheikh Mamadou Moustapha boobu ci ak njabootam te ci njàngale mi mu tàmbalee ko ci kam Cheikh Abdou Lahad ak ñu ngi ko bokkaloon waaye njaboot Cheikh Moustapha suñu Cheikh Gaïndé Fatma suñu Mbacké Madina kon ñoom ñëpp seen njaboot ba ci njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne bokk na ci ñi sëriñ bi bu jàngal kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bi te ci sàkku seen teewaay noonu lañ koy yëgale itam njabootu sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ci wàllu jigéen ñi soxna Fatou Dieng mi nga xam ne mooy taawu sëriñ bi ba ci njabootu soxna Maymuna nga xam ne ñoom ñëpp yaar nañ fi soxna Fatou Dieng moom dégg naa ci sëriñ bi mu wax ne jamono yi muy nekk njëriñ suñ mat dem daana ko yabal ci moom mu koy jàngal Masaalikul Jinaan boobu soxna si mag la lool ndax ku ne xam ne soxna si mag si yu bari na waaye boobu téewut muy jàng Masaalikul Jinaan suñ mat dem di ko fa yabal mu bu ngoonee mu dem tawal ko kon si bu am njàngam lu mu teel a tàmbali la ndax booba suñ amagul ndigal ci Cheikh Moustapha ci ñëw jàngale te booba saa sëñ Tuubaa daana ko jàngal kon kooku teel naa tàmbali jàngale lool njàngale mi ku ne xam ne barkeel na kon nag képp koo xamante ne bokk nga ci njabootu ñooñ ñi wala foo mën a bokke ci yoon wi ñu ngi lay woo ci bis bi ndax xam-xam si jàpp naa ne kenn mucc ci ndax daf lay jàngal baa mu jàngal ko la jàngal baa mu jàngal ka jàngal ko la jàngal baa mu jàngal sab sëriñ loolu lañ moo fi nekk waaye amut kenn ku man ne sama kenn mucc na ci xam-xamu sëriñ bi kon nag bis bi ñu koy wooteel mu jëm ci daara yi kon kenn mucc ci kon ci njaboot sëriñ bi ñu ngi koy yëgal kilifa yëpp di ci woo ñëpp di ci soñ ñëpp ñu bàyyi ko xel xam ne amuñu lu gën a itteel bis bii di bisub daara ji ndax sëriñ bi kat itteem jëpp moo doonoon daaraam ji musta am geneen itte musta am geneen bëgg musta woote jëm ci lenn daara ji moo doon itteem kon nag bu fekkee dafay yàlla dogal mu liggéey ci ba agsi fii bàyyi fi ak njaboot ñu jaawoon ci daara ji gis ne kii kat mënuñu koo fay waaye nag war nañoo jéem koo delloo njikkal wutal ko bis boo xam ne bu jotatee ñu daje ci daara ji waxtaane fa dajale fa ay hadiya jëme ko ci daara ji loolu moom képp koo xam ne ab jullit nga jàpp naa saw ñaq waa nga ca dem ngir yàlla rawatina taalibe bi Sëñ Tuubaa rawatina nag koo xam ne ni ma ko waxee am na ku la jaaral ci daara ji wala nga jaaral ci rawatina nag ñi nga xam ne moom ñi ngi teew te jàng bi ay génération yu bare bare yu bokkul la yu wuute waaye nag ku ci nekk xam nga waxtu yoo xam nga la nga fi jëlee kon bis la boo xam ne kenn mënu ci mucc ñu ngi ci woote di ci woo kilifa yëpp
kilifa yi itam am na jamono yoo xam ne ay kilifa daanañ jug di dem ci ñoom ku mel ni suñu maam Moussa ñu ngi koy ñaanal bu baax duñ ko fàtte mukk yow na yàlla ak njëggal gu yaatu lam ci soon lépp yàlla na ko saa borom fay foofu moom sëñ Duga Sylla sëñ bi Saaxu mi ko daan ànd ak moom ak ñu leen ci daan jàppale ñëpp yi suñu borom yàggal leen fi te may leen wér waaye kilifa yi ñu daan dem te gisatuñ leen nañ xam ne njaboot gi léegi ñoo taxawee liggéey booba kon kuñ agsi ci yow na nga xam ne mag ñooñu nga daa gis seeni wutaan ñooy nekk nii di taxaw liggéey booba ñëw ci tur kilifa yi ngir fàttali leen loola ak soññ leen ci ak ànd ko ak yéen kon loolu itam ñu ngi ko bàyyi loolu mboolem kilifa goo xam ne yaa ngi gis ndaw yi di ñëw nga xam ne ndawi daara ji lañ dañoo am ndigal ci kilifa yi daara ji ngi war a ñëw soññee addiya jooju nga xam ne baaxoon nañ ko joxe ci daara ji loolu ñu ngi koy yéegi kilifa yëpp di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne daal ab jullit nga foo mën a nekk mi ngi la ci woo rawatina kilifa yi ñi nga xamante ne daara ji moom buñ ko dee wax ñoo tax ci ñoom la sosoo kon ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo bu bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn njabootu Seexul Xadim gi bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ kenn ndax njariñ rekk la tax ñuy woote ndax wooteel lislaam wooteel sëriñ bi woote lu jëm ci alxuraan woote lu jëm ci xam-xam képp ku koy woote yàlla rek la tax di woote ku wuy si yàlla rek moo tax ngay wuy si kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci soñ ñëpp di jaajëfal waa daayira bi ci seen taxawaay ak seen yitte yi nga xam ne am nañ ko ci bis bi waaye nag ñu xam ne liggéeyal yàlla rek mooy li am solo te képp koo xam ne yaa ngi xëy ci tool alxuraan yaa ngi xëy ci yitte jullit ñi yaa ngi xëyal sëñ Tuubaa tool te loolu rek mooy li am solo ci ñun yàlla nañu ci yàlla defal ndimbal tawfeex ñu àgg ca bis ba ak jàmm te lépp luñ ci séentu yaakaar ko ci ñu am ci lu ko kawe ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ñëpp lañ ci woo di ci sàkku séentu te waaye te leen ci séentu yàlla nañu ci yàlla àggale ak jàmm jërë ngeen jëf oo tam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër Sëriñ Mbàkke Kajoor nga xam ne waaw bis bi ñu ngi ci woo njabootuk Sëriñ Mbàkke Kajoor nga xam ne ñoom lañ ko bokkal ndax ñoom ñoo ci yam képp di ko jaarale ci suñ maam Balla mi nga xam ne mooy ab xalifaam nekkoon ko fi demoon nañ ci ba yëgal ko xamal ko ndax bis bi dañ koo dara jaale Sëriñ Mbàkke Kajoor loolu nag day mel ne li ko def naan sotti ci def ci rek la nit ki li moom nga jox ko fàttali ko ci ñaan bàyyi ko xel waxtaane ay jukkoom ngir mënees koo roy loolu rek les si jublu waaye Sëriñ Mbàkke Kajoor moom ku ne xam na ne bu nee suñu évi rek mi ngi ci Sëriñ Mbàkke mi ngi ci biir Sëriñ Mbàkke Kajoor waaye kon njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoo xam ne ñoom itam seen bis la noonu itam lañ koy waxee njabootu maam Balla Aysa njabootu maam Maharam ñëpp ndax suñu évi moom kenn mucc ci kenn ku ne na nga ca demee rek waaye kenn mucc ci kon ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn yal nañ ci yàlla àggaleeg jàmm te fekk ko te liñ ci yéene bëgg ko lépp ñu def lépp doon jaamu yàlla guñ nangu te gërëm ko ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf. Mbàkke kàddu yi rafet na mottali na kon foofu la ñuy jeexalee di soññ ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu fekk ko ci te tal ko te lépp loo xam ñu ngi ko ci yaakaar ñu gis ci lu kaw suñ jot di wax ne bis la boo xamante ni képp koo xam ne maanaam mas ngaa jaar daal si yëngu moo xam ngay góor wala ngay jigéen ñu ngi la ciy soññi di ñaan nga def ci sa pas-pas bu baax a baax a baax di wax ne képp koo xam ne def nga ci saw ñàkk day doo ko rëcc tey doo ko rëcc ci ëllëg alxuraan nee na masul si ñu wax ne abaanu fi sabilillahi kamasali habatin batat sapasana bi fii kun sumbati mi'atu habba wala yudaa'ifu liman yashaa wallaahu waasi'un aliim kon képp koo xam ne daal yaa ngi yor sa alal di ko dépensé fu mat a dépensé ngi nii muy daal si yiw Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek